waaw salaamaaleykum mbokk yi xarit yi am di jàmm yi man seen soppe Mouhamed Alla Diop sopp Seydina Mouhamed maa leen di jox rendez-vous incha allah rabbi dimanche ca Thiès Bagdad ñu war a def ziar bu mag amal ko ak sunu sëriñ sunu xarit sëriñ Khadim Lo Gaydel nga xam ne moom mooy soppee àdduna ñëpp ko bëgg Mouhamed Alla Diop war ko ziar si ci ndigalu sëriñ Ousseynou Gaydel jëwriñ bu mag boobu nga xam ne lépp sëñ bi la ñu war a ànd ak moom ziar si sëñ bi indaale groupe Karbala yëpp ñëw ngir bëggeel leen indi tabala yi waxtaane yonent bi fental sëriñ Khadim Lo Gaydel ay heure yu bees tàq ànd ko bas cuun suñu xarit kon képp ku dëkk Thiès di sama soppe quartier yëpp bàyyuma kenn Thiès nag sama dëkk la benn dëkk ñaari gar ñu bëgguma lool Mouhamed Alla mi ngi leen jox rendez-vous incha allahu rabbi dimanche bi bu soobee yàlla la 31 août ñu dajee ca Bagdad ma fas yéene leen bëggal ca tàkkusaan gi kon nag bu ñu julee tàkkusaan ba noppi rek na fa fekk ñëpp ci yor gi la ñu daal di koy waxtaane bëggal leen ziar si sëñ bi xool yëpp sedd ñu tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxtaane Seexul Xadim ak mag ñu baax ñi kon bu ko kenn wutee jëwriñ Mouhamed Alla Diop jox ma la rendez-vous xaar ko dimanche